allo Facebook maa dikk di leen wax ne ngeen jënd fuddan gis ngeen suma fuddan si jënd leen fuddan maa ngi amee different type of jali as well and some mulfa and everything su ngeen jëndee su ko defee dinaa leen ko yónnee doesn't matter fu ngeen nekk well hopefully yéen a ngi nekk yi raw hi naka seen dimanche bi maa ñëw jaay si de bugguma indi bagage yi yëpp si Facebook live bi na di leen ko woon because you know koo xam ne bugg nga rek nga contact ma dinaa la yónnee nataali bagage yi suma face bi nekkuma di ko look after taay dara I'm looking at my face because I've not looked after it properly for a while now. So naka seen dimanche bi dama ñëw jaay si de su ngeen bëggee order food daan or jali réel oto ba dagg na taliba o mol fa even xaftaani góor yi sax am naa bugguma def nataali Facebook parce que ñun Gambien yi si bëri du ñuy bugg a jënd loo xam ne nit ñi gis nañ ko so it's better ngeen contact ma woon leen nataali but yeah fu dën bi dafa ñuul ba gis nga wala dee teel a xonq ba ñuulalu ma ko nag xaw ma ndax naa ko ñuulal xaw ma but fu dën bi daf dee teel a xonq te lu ma si amee bariwut soo ko bëgg a fu dën nga kool maa ngi amee col bi laa use pour create style bi ni it's not the best but and this one is just simple so loolu laa ñëw pour wax leen si afternoon bi ne su ngeen bëggee order fuddan molfa jali o xaftaani góor yi yéen ko si am xew am naa xaftaan so yeah naka seen dimanche bi where's my brush suma face dama ko war a bàyyi di makeup every time léegi dama so no wonder why nit ñi dee addicted to makeup yeah no I know why bu njëkk melu ma woon nii si makeup waaye léegi every single time I'm busy cutting ak sama bopp bu amu kawar bi still have to say alhamdulillah rabbil alamin for what I got positive they said gratitude what's the English word gëm yàlla sant yàlla gërëm ko si lim la jox su la joxee jëyi sikketit nga ne ko jërëjëf sikketi jëyi sikketit xam na njëriñ de ëpp so what do I have to do next xaaral ma def foundation no def na foundation dropping my makeup cover that is already broken xaaral ma def eyeshadow ooh what colors did I do you know I'm trying so hard not to be addicted to this makeup thingy people but gettingaddicted.com I just use my lipsticks all the time for my base. Honestly, guys, it's so windy again in Scotland today. Wangala tey Scotland ngelaw bu xam ne mu de weeda bu bon bi jaaxal na ma dégg ngeen ñu ne coronavirus bi de moom nit ku ñuul du koy mën a am loolu de bu dee dëgg la nit ku ñuul sant yàlla waaye ba tey bugguma tubaab yi di ko xam suma téléphone ni ma koy caaj moo tax buum gi laa ne di lonk ni de gis ngeen fuddan si lay li daaxu hallo suma nijaay
so xama def ay sado bi ban color lay def sax xama see color bi ni color bu nuroo lu ma sol lay try Adi lii lum doo génnal nii may def suma vidéo bi bu ma sonal Adi génn si palanteer bi bu ma sonal du ma sa morom nii laa dee defee suma makeup bi simple and cute parce que makeup bi soo ko defee lu bëri daf day tax nga gën a look old dafay tax nga gën a nuroog màggat soo màggatee ba mel ni manta buggoo a màggat nekku ne maa bañ a màggat but I don't know I don't want to look too màggat sometime but sometimes I don't care to be honest but sometimes I try not to look too joppa baraj màggat so am na yeneen makeup look yoo xam ne daf dee tax nga look màggat am na yeneen makeup look yoo xam ne daf la dee dimbale soo buggee bul look màggat torop dangay try nga avoid moyen lii lum do dangay try nga avoid makeup yu bari ak foundation yu bari number one soo buggee bul màggat dangay oytu diwi xeesal daf dee teel a màggat loo nit lii lum do ngeen a rep maa si vidéo bi ngeen di rekki nii number one soo buggee bul teel a màggat sa yaram bi sa karxanam bi bu mu teel a màggat ak sa deri yaram wi dangay oytu diwi xeesal parce que diwi xeesal daf dee def la nga teel a màggat ok so man suma kanam bi moom taa yi nekkuma di ko look after at all te pare taa yi nekkuma di naan enough water sax taa yi am just not at my best so but suma yaram bi is still not bad because dama dee lekk lot of buy and wonjo and mbuum and stuff like this so sa yaram bi su amee lot of vitamins and minerals doo sa yaram bi daf dee always look fine ok but suma face bi yenn dama ko dee raxas ba pare def face mask but géej naa def loolu so I should definitely try to do that again but soo bëggee sa yaram bi mu bañaa teel a màggat danga oytu ay diw yu xas yi nii diwi chemical yi diwi chemical yi nekkut jos ne dafay joxe cancer and stuff but dafay def sa der yaram mu teel a màggat like ba pare nga naan ndox bu bari ba pare ngay lekk ay buy wonjo ay mbuum ay lan sax mu yéen ana sama brosse mu ma defaree sama ngi can't find the broth xaaral ma use bi so so dangay lekk ay wonjo ay fruits ay vegetable nga try naan ndox bu bari man moom tay nekkuma di naan ndox bu bari at all man tay mi sedd daf dee xaar pour ma naan ndox bu bari but dama dee still naan ndox waaye maybe dama dee naan like 3 kaas 4 kaas si bés bi tay mi sedde waaye ba pare ma try naan wonjo bi du ma ko dee boole si ndox bi wonjo bi dama ko dee baxal def ko comme tea du ma ko dee naan wonjo bu sedd fii because Scotland dafa sedd dama miin di naan wonjo bi fii comme tea dama dee baxal ndox bi comme kuy defar tea rek ma raxas tuuti wonjo rek sotti si ndox bu bax bi noonu so dama dee naan wonjo te dama dee naan café su ma xëyee yenn yi ba dama dee njëkkaa naan ndox bu tàng foos ndox bu tàng nga koy baxal rek naan ko ak wonjo wala nga baxal ko naan ko noonu moom kese dafa baax si wér gu yaram te daf dee wàññi biir tam sa biir bi su melee ni biir ami jóg biir bu rëy so dama dee naan loolu su ma xëyee and then ma soog a lekk lu may lekk waaye mosoo de time du ma dee lekk ba ay fukki waxtu ak ñaar wala benn waxtu lii lum do sorry suma doom ji laa foogoon ne mook aaday defante ku makki so what was I gonna say and then ma soog a lekk ba pare dama dee may soone may naan ndox in between ba ndox bi moom du ma ko dee naan lu bari time mi sedde ndox bi nag soo ko naanu sa yaram bi du rafet waaw sa yaram bi ay diw rek mënu koo rafetal de sa yaram bi soo bëggee mu rafet fu mu jaar nga naan ndox bu bari ba pare ngay lekk ay wonjo ay buy ay fruits ay vegetable ay salad
sooy lekk maalo sax trial nga lekk fruits ak vegetable ba pare trial nga lekk salade stuff at least suy ñaari yoon ci semaine bi sax nanga ko lekk salade ok buy moom dafa baax ci deri yaram te dafa baax ci wérgu yaram te dafa neex buy is everything buy su ngeen xamoon nu baaxee ci yaram ku leen ko jaay fukki junni sax du ngeen ko jënd waaye ñu nit ko ñëw yu bari Afrique Gambia Sénégal fañ xam buy te xamuñ ko buy ku koy naan ngay xam kattan te xam wérgu yaram sa yaram wi fa xam machine bu si ne buy xeex feebar bu tudd immune système fa koy dimbale may ko kattan nag feebar bu ñëw rek mu attaqué ko buy coronavirus sax man suma xiin yi xam nga dama ko dee bëgg a defar waaye dama dee bëgg mu look so perfect man luy suma problème mooy dama dee bëgg natural stuff too much lii mooy suma problème dama dee use fake stuff waaye moo koy use tànn ba ma jaxasi ko ak natural stuff you know this is my problem so and then what was I'm gonna say and then leneen lu gën a baas wér gu yaram mooy ngay bañ a lekk guddi ñu nit ku ñu na lekk guddi sonal nañu am na si ñun ñoo xam ne dañ dee liggéey guddi moo tax waaye am na si ñun ñoo xam ne dañ ko miin rek you know lekk guddi fukki waxtu ak benn ngay jël di cakab-cakab bi ay lekk baaxut ci wér gu yaram saka sooy lekk bu diis laaj leen ko docteur yi bu ngeen ma weddee parce que sa machine yaram yi saka sooy lekk ay ndawal yi léegi maalo yi la di cakab-cakab bi càqum mi si minuit gi boo ciy càqum mi sa machine yaram bi du ko mën a wal sa machine yaram waa ngi war a nelaw ba pare di wal lekk yu diis yooyu su fekkee ne yaa ngi liggéey xamoo cooy bàyyi foo nga lekk guddi kon bu lekk lu diis ba pare traya sooy liggéey nga yóbbaale lonc boo xam ne doo xiif wala soo xëyee bala ngaa dem liggéey nga traya nga ndékki bi fort nga xam ne doo xiif léegi soo demee foofu noonu nga yóbbaale lonc boo xam ne doo xiif ba pare soo wàccee nga xam ne kon sooy lekk tamit doo lekk lu diis trop you know like too much giant plate di ko lekk guddi de barki yàlla ko koy def kenn mënu si yow dara baaxul si wér gu yaram de giant plate mooy plate bu rëy giant mooy lu rëy mooy palaat bu rëy you know suñ african palaat yu rëy yooyu mais ni Ami Jóob mu togg suppu kànja rek man sax noonu la mel su ma toggee ay suppu kànja and stuff dama dee bëgg like a lot and I know it's not good but moo ko dee togg all the time though but so it's like that but yooyu noonu mooy wér gi yaram yi nga xam ne ba pare oy na leen oti juice yu bëri you know juice yu bëri ak juice yi leeg biscuit yeeg ice cream yeeg céréales yeeg yii yëpp fay reye yii yëpp ma ko daan lekk lu bëri moo fi ñëwee xees ba mu jéegi si laa commencé di read about lekk ma xam ne tubaab yi seen juice yi xeboo ñu bind si juice bi mango lañ ko defaree ak nangam fa ñuy fen defaree wuñ ko lool sax xaajuñ koo defaree lool ay chemical yu bona cane suñ la nee juice bi pineapple lañ ko defaree war a nangam xamal ne benn pineapple fresh pineapple bi du moom lañ nal pineapple bu xees bi def ko fa déedéet chemical yu bon la so yow nga war a jënd doomi pineapple bi pineapple mooy ananas so instead of ngay jënd pan ananas bu ne si juice nga war a jënd doomi ananas bi nga wucci ko sa néeg soo xamee ay ñetti fan ñeent fay ñor xonq cooy nga dagg ko lekk ko waaye soo nee di jënd ananas si tubaab yi la ci juice yi la soraas juice yi léegi kenn xamul man dee dama dee jënd juice si néeg bi ndi xale yi waaye dama dee jënd yi nga xam ne danga fa dee jaxase ndox yooyu sax yëpp a bon ñoo gën a woos bot yeneen yi concentré di orange juice yi ne ci paquet bi nga xam ne ngay xel rek naan foog naa yooyu de even woos parce que yu xale yi jaxase ndox bi tamit xam na yu gën a chemical yu bon waaye xam na yu xala tane yooyu laa dee jënd ba pare xale yi dama leen di wax ñu def ko ndànk-ndànk like ñaari kaas daal buñ ko passé si bés bi te ñokk si ndox ba mu saf ba nga xam ne du saf juice torop you know like waaye soo jëndee orange juice yi wala mango juice wala whatever soo ñëwee rek gune yi jeexal ko ba pare
dafa bëri chemical bëri sukur pëttalaw. man daal dama dee woor si bitim réew seen lekk yii ak suñ doom yi fi yar nii suñ moytuwut dafa ma dee woori de. tubaab bi boo gisee ñu feebar ñoom ñëpp seen lekk yi baaxut. that's the reality. te ñun ñu si bëri suñ lekk yu baax yi fonkuñ ko. suñ lekk yu bon yi lañ gën a fonk, ay ceeb yeeg soosi ganaar yeeg grill xàddina ndawal gi jóor. xàddina ndawal gi boo ko grillé grill ndawal is good, is healthy. saka soo ko defee ak salade o nga defar ko ak some broccoli or something, some vegetable. but su fekkee da nga grill ndawal gi def palaat bi ba mu fees, grill whole xar bi jóor, jël palaat bi lekk si lu mat kilo ndawal wala lii bari ndawal kenn nit di ko lekk, baaxul si yaram de. ndawal gu bari baaxul si yaram, jàngoro yu bari lay joxe. te nit ki su fekkee dooy lekk-lekk bu correct bu sa yaram wi soxla, daf la dee stress. sa yaram wi mooy confis si biir sa machine yaram wi mooy fees ak chemical ba pare daf dee sa yaram bi dafay weak. sa immune système bi war a xeex feebar fay weak. soo la feebar dara yàlla traité ko rek jeex na, du xam dara lu ko xeex. man dama dee laaj yëfi wér gu yaram, du ma docteur de, waaye dama dee research si docteur yu mag yi. lii mooy sama problème. koo xam ne nag laay goo yëfi yooyu noonu tem nga ne kii moom lu muy wax bot àdduna fu mu jaar ñu toppatoo suñu yaram wi di loolu rek lañu yàlla jox. hey man tey lay dee xam nu ma defee la. so noonu la. leneen lu nga xam ne dafa baax si yaram tamit mooy extra virgin olive oil. su fekkee ne fu mu jaar nga togg african togg yii ne man mi sa dama ko dee togg ay benn cin yeeg suma doom yi moom ciw xemadul leen noonu saka ko góor gi ak ay suppu kanja yooyu yëpp bëggul ko anyway. waaye ku jigéen ki moom mun naa lekk suppu kanja su xamul yàq, suppu kanja bu xamul yàq dina ko dee bugg a lekk. cuutam soo ko toggee ku jigéen ki dina ko lekk, dina lekk everything. waaye ku góor ki ay yaasa la dee bugg wala soos ganaar wala benn cin yooyu noonu, wala ay pasta yu ma dee togg yooyu noonu wala maafe. waaye bëggul ay suppu kanja ay diwtiir stuff wala jën stuff. aadi so annoying. but su fekkee da ngay togg tamit african togg like ceeb is nice, beautiful, okay. wala nga def chicken yaasa or something is very nice. kenn munta dëkk si àdduna te doo def lekk yu nga miin. but trial ngay jënd extra virgin olive oil, okay. but the problem with extra virgin olive oil is extra virgin olive oil bi dafa baax torop waaye soo ko frayee torop lu baax li yëpp ay dem. ok ñun suñ lekk yu bon yi ñun Africa suñ lekk yu bon yi ñun Gambia ak Sénégal foog naa ñun ak Nigeria ak yooyu noonu, waaye ñun Gambia ak Sénégal si ñu gën a bon lekk lañ bokk. parce que soo seetee ay Nigerian yeeg yooyu sax ñoom duñ dee use diwlin bu bëri wala diwtiir bu bëri comme ñun. diwlin bi defal sa research. diwlin boo munti use soo ko tegee bam saas bay mël-mëli nga soog a fry baaxut, fay joxe kansa. te ñun noonu la ñuy toggee. parce que sooy togg ceeb dañuy wax ne soo fry diwlin di bam tàng torop kon yow mun loo togg wala nangam. man de dama ko dee def de waaye dama dee try yéen nii ma oh my god what am I doing? I'll fix it after. so yéen nii dama dee try ma jël diwlin bi ma su ma tegee diwlin di bam tàng. I'm making a mess because duma dee use brosse bi nii dama dee use liquid one bi rek, so I'm not used to this brosse one. Finding bridge bi like so nu ma dee def mooy su ma tegee diwlin bi su fekkee damay togg benn cin, ok dama dee use taxaw leen
oh my god theatre makeup bi it's a nightmare because mënuma makeup te duma bàyyi and because maa ngi ko def si vidéo bi moo tax maa ngi make all these mistakes even to make it worse. Someone typing, I don't know what they're typing. Bin bin is jaljali. Bin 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 del bin bin ak say njëkke. I don't even know what type of makeup I'm doing now. What anyway. Bin bin is jaljali. I have all type of bin bin, small ones, big ones. I'm done with this makeup today. So it's like that. Léegi nu ma dee def mooy dama dee jël extra virgin olive oil bi su may def benn cin waaye dama dee jël ndawal bi ma pepe soup ndawal bi foos comme nu Nigerian yi dee toggee yéen ñu xam Nigerian seen togg di ngeen xam lu may wax so dangay jël ndawal bi nga baxal ko foos with nga def sa little bit of laaj jimbo kaane su dee ginaar la ma fa dee bëgg a def little bit of limon nga def ndox bu ndaw nga dëpp ko nga baxal ko ay 25 minutes 20 dafa des si ganaar bi nu mu bëri but normally 20 minutes yooyu noonu ok su dee ganaar yi bëriwul léegi soo ko baxalee and then nga génnee ko and then nga fry ko dangay gis ne diw bi jarul muy tàng yu hëpp because dafay neex a fry léegi parce que yaa ngi ko pepe soup already yaa ngi ko steam ba caf ko gi dugg si already so léegi soo ko fryee nga génnee ko teg ko and then nga rusi nga defar yépp sa ceeb bi comme nu nga koy defee normal ceeb nothing change waaye léegi doo teel a dugalaat ndawal bi doo teel a dugalaat ganaar bi si ñulug bi de parce que pepe soup nga ganaar bi ba fry ko ba pare léegi ganaar bi mu ngi wow mu ngi nice léegi su la neexee sax ganaar bi doo ko dugalaat si ñulug bi dangay continuer nga def fa sa ay soble yeeg sa ay whatever nga baxal léegi soo demee ba si kanam nga jël ñeex bu nga xam ne moo desoon si ganaar bi bu nga ko baxalee nga delloo ko def ko si ñulug bi rek nga continuer togg léegi soo demee ba nga xam ne nag léegi sa lajum léegi ñu ñor nga soog a dugalaat ganaar bi su la neexee nga dugal xaaf nga bàyyi xaaf bi su la neexee jarul ngay dugal ganaar bi nga continuer rek togg sa ceeb bi soo yekkee nga teg ganaar bi si kaw so loolu daf dee tax jaru ngay tàngal diw bi lu bëri di fry ba diw gi baaxaay bi yëpp dem ba diw bi soppaliku kan sa koosing parce que diw bi su yàggee si ndox mi xaw ma si cin bi ba pare nga di ko tàngal di fry di russi di seppi di russi diw bi di gën a saas daf dee joxe kan sa laajal ku la neex laaj ko docteur yi xam lekk defal sa research so noonu su fekkee dangay togg ceeb te ceeb bi yaa ngi koy def saa yu nekk nga lekk bu bon nag du ne koy lekk tey rek lekk ko suba rek mu xam la déedéet te lekk bu bon kenn mënu koo daw waaw àddina juróom-ñaar si fuñ dëkk àddina suñ ne nii léegi waaye dangay try soo koy lekk tam bul ko lekk saa yu ne bu ko lekk bët bu set trial nga lekk yu baax yi and then nga lekk yu bon yi nga jaxase ko soo ko defee loolu dara du la jot incha allah waaye soo waxee de I don't care de xanaa du Sénégal loolu lañ day lekk bët bu set nu ko noon deedeñ xoolal ay Sénégal ak Gambie yan meer wala paa ñoo fa dee dund léegi ba xam téeméeri at bëree tudde ñu si bëri dangay gis ñuy tàgge seen yaay tàgge seen baay Facebook lekk yi number 1 ak xeesal bi ak lekk yi moo leen dee rey nothing else te xamuñ sax docteur yi ba ku feebar fooy dem there's no doctor no medical te àddina si léegi gi ngeen feebar yi comme coronavirus bu génn ni feebar yu bon yi ñu ngi bëri ñu ngi commencé di génn ndànk-ndànk nañ si yàlla musal wat waaye feebar yu bëri yuy génn yow sa yaram bi su fekkee dafa am good immune system dafa dëgër
sa yaram bi daf koy xeex dara du la jot. Gisoo coronavirus bi sax ñu ne duut ne comme dara rek mu dee de ñi nga xam ne seen yaram yi dafa dëgër yépp dañ ko dee xeex. ñi nga xam ne seen yaram yi dafa weak already xamee feebar bu si ne already seen immune system bi dëgërut ñooñ la dee faat ñooñ la dee rey faat. waaye ñi nga xam ne seen immune system baa ngi dëgër seen immune system bi daf dee xeex feebar bi mu sànni ko fële. I don't even know if this is cancer causing too. It smells very chemical here. It's some cheap Amazon job hybrid one. So it's like that, you know. Mama, like I said, they like talking about health, you know, and food, and also even health in the mind. So last one bi mooy gannaaw boo jéemee dimbale sa yaram wi mu lekk lu baax ba pare dangay dimbale sa xel mi. Dimbale sa xel mi is very difficult si ñun suñ community bi sakantuma parce que ñun suñ famille yi dañ dee bari problème ba pare dañ dee indi problème boobu noonu si ñun. am lu dugg sama bët. ya suñ famille dañ dee xam seen own problème te dañ koy indi si ñun pour ñu fajal leen ko. su ko defee nag ñun ñu ngi xam suñ own problème booleeg ñoom seen problème yi ñuy yot jébbal ñu ko. booleeg ñun ku tekkiwut nit ñi di la xas. soo ñëpp dee riit bu ko tekki quickly mun moom xam nga munuma serious this is my problem léegi soo àddina si yëpp riitee bu ko tekki quickly dafay tax nit ñi nañ def luñ warut a def or something you see like te su fekkee yaa ngi def la warut a def pour nga tekki quickly daf lay indil beneen stress you know like most of the time dafa des ban façon nit nga bot parce que da ngay feel guilty you know xam nga ñun nit ñu yàlla bindee suñ defee luñ warut a def dañuy tëdd guddi di ko rëcc ñun ñu si bëri. well soo melee ni man ay na di ngeen wax ne what the hell am yow may champion yi tëdd guddi di rëcc wu leen ma gis nii de. so then léegi it become difficult because famille bi ñu ngi indi seen problème bi si yow pour nga dimbale leen wala just complain rek or whatever. léegi yow da nga nekk di leen yërëm wala nga nekk di mer di jéem a fix problème bi you know just ngay dugg si problème bi daal you know like te problème boo dugg bu ne daf lay indi stress. That's the reality about life. man de kenn xaw ma façon lighting lay xam fii tey parce que rido baa ngi suma kanam but who cares. so it's like that. léegi tey ma ñëw dem bëgguma yàgg si vidéo bi but dama feel like ma wax lii rek wala may dem. so léegi nekkul just family bi seen problème moo la dee stress wala stuff but sa own mind moo la dee stress tamit sa own xel mi. for example ñu si bari dañ dee wax ne man xawma lii wala man meluma nii. Don't call me. You saw me. I'm doing my Facebook live and you're calling me. Please wait. I'm gonna finish soon. This is important. Sorry people. So ñun ñu si bari dañ dee nekk di
indi suñ bopp feebari xel bi nga xam ne dañ ko war a faj. Feebari xel nekkul ne rek borom dafa war a ràkkatiku ba def taati neen mu xam feebari xel non. Feebari xel mooy stress rek like loolu la tubaab de xooyee feebari xel. waaye dof tubaab maat la ko de xooyee mooy dof bu sànni daal. waaye foog naa ñun Afrique feebari xel mooy dof bu sànni daal. soo léegi-léegi borom mun naa nekk góor wala jigéen wala xale wala mag mun naa nekk ku nekk. ok léegi nga gis sa moroom xam lii even xale yi si school bi sax dañ di am problème bii nii léegi xale àdduna si léegi xale school yi stress yu ñu xam mag yi sax xamuñ ko. xale school yi àdduna si léegi dañooy dem school gis seen moroom xam lii wala mel nii ñu bugg a mel noonu. sorry ma ruuj bi nu mel dama ko war a sotaat. soo léegi da ngay gis ne yow yaay bi dafa baax nga try to think su fekkee ne noonu nga mel nga jéem a jàngal sa doom yi ñu développe nu ngay xalaatee. su dul loolu sa doom yi dañuy sonn even school suñ gisee yeneen xale yi xam lii wala mel nii gars yi mun nañoo bañ a comfortable. xale yu bari léegi ñu ngi xëy rek lu jàngoro ne bëgguñoo dem school dara jotu leen. it's because yeneen xale yi ñuy gis si school bi xam dara wala mel dara loolu lañ bëgg a mel wala loolu lañ bëgg a xam moo leen teree dem. te ñun mag ñi tam di same dañ dee xam problème boobu. so dangay gis ne problème boobu noonu nag nekkul ne nit ki dafa war a xam lii wala mel nii wala xamul lii mu soog a koo xam. ku nekk mun na laa dal su xeboo nga nekk borom xaalis su xeboo nga nekk ku ñàkk su xeboo nga nekk ku ñaaw su nekk xeboo nga nekk ku rafet ku nekk mun na laa dal. parce que nit loo xam si àdduna rek di nga xam leneen loo xamut wala neneen noo bëggoon a mel wala feneen foo bëggoon a jógee wala leneen loo xam ne bëggoo woon mu dal la te dal na la. so daf di easy ngay di xalaat ne man waru moon a mel nii wala nii wala nii. I know this, trust me, ma la xeli gëmma. This is the main problem boo xam ne soo ko fajut benn lekk bu baax du la faj dara du la faj te yow di nga teel a rey sa bopp. parce que dangay dund si xalaat dund si yërëm sa bopp yërëm sa situation bi mere su fekkee dafa xam ñu la def dara in the past ñoo xam ne xëy na foog nga ne ñooñ moo tax ba yow nga mel nu nga mel tey nga mere ñooñ. so sa mind bi dafay am all this thing to deal with that sa mind bi kontaanu si because suñ mind bi suñ xel mi nu muy doxee dang dee xam lu la kontaan loo xam lu la naqadi. xaduna noonu la ñaari yu rek lañ xam kontaan naqadi. ok léegi soo jëlee sa mind bi di pick up every little thing loolu naqadi rek nga jël ko. daaw bi naqadi na ma daawaati jéeg bale naqadi na ma fukki at si gannaaw bale naqadi na ma ñaar fukki at si gannaaw tamit bale naqadi na ma barki dem bale naqadi na ma suba tam bii dana ma naqadi di xëy man nangam. so dangay gis ne sa mind bi dafay nekk di pick rek naqadi stuff. léegi sa mind bi miin na pour deal with naqad. léegi sa mind bi every day dafay wut ko naqadi rek. lële tamit naqadi na la lële dina la naqadi suba de lële war na laa naqadi xanaa gisoo lële dina la naqadi suba de lële nag yow kat yow acca rek bàyyi ko rek soo ko bàyyee rek nangam a ngi ñëw gisoo lële. so sa mind bi loolu la dee miin di focus di work on du miin focus si lu baax li. so dangay gis ne soo dee ba di diil ak nit koo xam ne daf dee jéem a focus si lu baax li sax yow danga koy mere doo understand kook noonu nga naa xanaa kook dafa dof wala lan parce que yow danga war a think negative because haduna is positive and negative. ku nekk xam na ne haduna is positive and negative. man sax bu ma gis nii suma vidéo yi nag su ngeen ko seetaanee di ngeen ne Amie Jobe 600% maybe negative or what because yéen ñi dama day ñëw di jump suñ culture bi di wax the negative stuff. but soo ma xamee in real life di nga xam ne I am positive champion because there's no way I could escape myself if I don't have positivity. That's all. So I don't have choice. Also xam naa ne am na situation yu bari suma àdduna yoo xam ne maa ngi doon xalaat négative waaye yàlla ñëw na def good. so léegi lu tax du ma jéem a xalaat good lu tax ma ne mukk rek du ma xalaat good. ñun ñu si bëri def day am situation buñ dugg ñu xalaat ne lu bon mën na see génn yàlla ñoo indi si lu baax
waaye ba tey suñu waree dugg si beneen situation dañuy xalaataat lu bon fu luñ gis xalaat si lu bon lu ne ñu xalaat si lu bon ku ñuy defanteel di xalaat lu bon ku ñuy dugalanteel dara di xalaat lu bon what about yu baax yi ñu xam yëpp duñ mën a xalaat ne xam na nit ñu dugalanteel ñu def ñoo xam ne yàlla ñëw na def mu baax xam na situation ñu dugg yoo xam ne yàlla def na mu baax kon léegi war nañoo gëm loolu ñuy jéema positif waaye because suñ mind bi mu ngi miin di deal ak négatif di xalaat négatif di figure out négatif moo tax léegi mu fàtte bu baax bi soo buggee sa mind bi mu xalaat lu baax fo sooy dugalante ak nit wala dara wala sooy wuti dara wala anything wala su nit di def dara wala anything dafay just focus si bu bon bi rek ne la what you thinking about lu tax ngay jéem a xalaat lu baax ngaa dof kii sax soo gisee muy def lii nangama tax nangama so acca go come back ñëwaatal sa xalaat bu bon bi ñëwaatal fii steel fii moo gën a xóor fii soo fi neexee kenn du la mën a nax kenn du la mën a def lu bon kenn du la mën a lii trust me I know this I live like this all my life lii yëpp lu ko dee waral is all down to nuñ dee magee su fekkee ne yaa ngi nekk xale nga dund yenn métit ide dañ la doon dóor torop wala nga dund yenn métit daal sa brain bi sa xel mi num ñëwee si àdduna bi mooy nu muy dund si àdduna bi depuis tay mi xale nu ko dafa mel ni flower nga di ko roose ak ndox bu sa xel mi di xam di bu mu nekkee xale mooy ndoxi protect boppam mooy ndoxi métit ndoxi nit ñi di ko métidal so sa xel mi dafay développe di protect boppam ak su yàggee da ngay nekk di protect àdduna si yëpp sax the wrong way because yaa ngi mer ne lu tax nit ñi def ma lii lu tax nit ñi di def nit ñi lii su ko defee ngay jump brain ni Ami Jo and just going crazy waaye léegi yow yaa dee toog xam na ñoo xam ne dañuy jombri on Facebook xam na ñoo xam ne jompuñ bri on Facebook waaye ñu ngee jombri seen cabinet yi wala seen liggéeykaay yi wala nit ñi di ak ñoom de noo koo xam ne noonu nga mel daal lu ma dee wax rek mooy na nga try man de maa ngi try saa yu ne te mu ngee woog si man depuis bu ma starté di si woog xaada mu ngee woog depuis bu ma commencé di wax sama bopp dëgg bi mu ngee woog ñun nag li ñu sonal mooy duñ dee nangoo suñ bopp dëgg bi nit ku nekk dund bi ngay dundee ak jikko yi nga xamee yaa ko dee gën a xam nit ñi bul xaar sax ñu wax la ko nu ngay xoolee nit ñi jikko yu bon yu ne si ñoom xoolee ko sa bopp rek te nga ñemee wax sa bopp dëgg yow kenn te nga ñemee lijjanti noo koy weccee itam jarul rus nit kenn matul nit du dara boo deexee ñu sang la tàppal la looy rus wala ngay rëy soo munee jàkkaloo nit ñi wax leen dëgg kon mun la jàkkaloo sa bopp wax sa bopp dëgg su fekkee yaa ngi nit ku nekk nit ku négatif wala ni ko xam ne yow you just jumping bridge fu mu jaar nga jéem a toog nga wax sa bopp dëgg nga ceeñ nga xam ne doo seen mata ba naqat nga dund wala doo seen mata loo jaar yow nu ngay fajee community bi du fajoo noonu soo nee di ko faj si naqat ak defante yi hëpp ak saagande yeeg yu kenn xamut du la dimbale du dimbale community bi ngay jàngal gune yi naqadi deret ak sañ ak def lu leen neex te gune yi mun nañ seen ñàkk seen bakkan sax suba te yow it jëf-jëf ji ngay neexee di jëf-jëfi suba ngoon du la mën a jiglu ci lu yàgg xol daf di xam heart attack xol fay sonn ci mer yow mi ko moom boo sonniti xol bi fay sonn soo fu mu jaar ñu jàng nu ñuy liifee healthy happy life never mind bin jaljali cuuraay jompa bari fuddan loolu yëpp soo ko defee te yow mënoo xa happy mënoo xa dund happy sa biir yaram wi si biir sa xel mi healthy wut lekk yi ngay lekk healthy wut loolu du la mën a téye si àdduna bi fii nga dund lu yàgg lekk yu lay dimbale xalaat bu lay dimbale loolu moo lay yàggal fii so moom maa ngay dem koo xam ne bugg ngaa order ba tey si jaljali wala nga order mulfa yi naa la yónnee nataal yi bugguma wone gaay si vidéo bi donc bugg su ngeen ko jëndee mu nekk spécial kenn bu mu ko gis si vidéo so am naa jaljali different size yu sew yu sexy yi ak yu digg doomu yeeg yu rëy yeeg yépp am naa fuddan bi am naa ñuulali fuddan bi am naa kol bi am naa som fiw xaftaan pour góor yi am naa tamit som jaljali and som caq pour xale yi caqi ne liir yooyu caqi xale yi xam 3 weer yooyu
Gambia caq yi xale bu xam 3 weer 4 weer seen caq yi nice yi xale yi xam 5 weer caq yi yu dee am gonga noonu maa ngi si am couple maa ngi also am caq yi Baay Faal yi waaye lu si des bëriwut si bu mag bi moom benn rek a des te sama bopp laa ko bëgg a kippal ñaar rek laa si indi woon te benn bi jar na but mun naa su ma gisee ku bëgg a jënd naa ko jaay boo am naa caqi Baay Faal yi ndaw yi lu si des yeneen yi ñu ngi fa bind Bamba fépp ak yeneen yi jos caq la nii rek so su ngeen ma message yi si Facebook bi dinaa leen yónnee nataali bagage yi su ngeen waxee lan ngeen bëgg and dinaa leen wax ñaata la ak dinaa leen ko mun a post yónnee leen ko fu ngeen nekk si bitim réew so ngeen am good Sunday and dinaa leen gis ma leen gisatee thank you for watching bye take care